Dame Fils de Mbengue nee naa la yow kenn du yow Dame Fils de Mbengue waaw di wax ne nag maa ngi nuyu sama doomu ndey rek ñi duuloon ñi doon duul ci rek archive yaa ngi fi de maa ngi leen di xaar xam naa ne tabaski bee tax ngeen ndawal luux mbuut sëgg ci suuf tuuti mais fàttewuma de nee naa la sama guerre du jeex njaago bi boo ko laalee nii laal nga ko de day continuer ñi fenoon ci rek ñëwaat leen ngeen wax lu leer ñëw leen ngeen tegg tuuma du jeex peel yaa ngi fi maa ngi peel yi ba tey na leer waaw kon loolu bàyyi wuñ ko na leer léegi nag am ngeen benn coach caga boo xam ne day wër di cagatu ci mbër yi coach caga boobu noonu faw ñu wax ak moom danaa leen ko coach boobu noonu faw ñu wax ak moom jóge France ñëw c'est-à-dire ça bouge pas ouais tu sais ci tu sais ça cagatu ci kaw mbër yi la nekkee ak nax mbër yi kese coach caga boobu noonu na bàyyi li muy def yow coach karateka nga yow mosoo bërëntu woo yow defoo sambo defoo lutte gréco-romaine gat defoo ko karaté nga def karaté kese waaw na leer léegi yow nga ñëw jàpp mbëri di cagatu tey yaa ngi ci Balla tey yaa ngi ci Zarko tey yaa ngi Fass tey yaa ngi fee tey kenn xamut fu mu far kenn xamu ko waaw cagatu yooyu na ko bàyyi na ko teg ci suuf waaw naa ko dégg nag mu wax ko ci cagatu boobu noonu naa la fi déggaat rek nga génn ci média yi wax quoi ce soit ma ñëw leeral lépp mu leer mbër yi ngay nax booy ndaw yi ngay jël di lekk seeni 15% 10% dañ ko teg ci suuf ay non man je suis coach ça bouge pas bla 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 gat xamoo ko dara yokkuloo ko mbër mi doo boxeur mbër boxe la soxla ak lan bëre mbër soxlawul karaté na leer karaté amul prise na leer damay waxaat mu leer karaté amul prise kon coach yooyu di cagatulu ci kaw mbër yi di roppat booy yi à la place mu jàppale leen mu leen di roppat di jël seen xaalis ah bu la indilee benn pot protéine yaakaar ne après dafa war a jël benn 1 million ci yow jaar ci ñoom Balla Gaye jaar ci ñoom Boy Niang jaar ci waa Fass kenn jaar ci Grand Yoff bëgg a jaar Parcelles fu ne mu bëgg faa jaar bu leen ko may wax naa leen ko damaa leen di alerter nag yéen booy ndaw yu bëri yëpp coach caga boobu bu fi ñëwee naan leen c'est-à-dire day fen waxul dëgg du tuus maa leen ko wax du tuus waaw ay ça bouge pas xaw ma ça bouge pas wax nga ko sax ça bouge pas yow koo jàppale du dem ça bouge pas wax ci dafa leer ça bouge pas moom su ngeen ko déggee mooy ça ne bouge pas et ça ne bougera pas loolu dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax li fi caga yooyu noonu dañ ko teg ci suuf genre coach yooyu noonu duñu ay coach waaw xamuñu dara ci sport waaw xamuñu tous na leer tous xamuñu ko ñëw booy teg booy xel France comme si France moom bible la comme si France moom Coran la France te France nga dëkk ci benn coin nga dëkk nga ñuy sonal tegee affaire bu ñu kenn sonal laa la wax waaw déjà Diop mooy coach ci caga boobu yóbboon fi Balla Gaye indi ko Balla Gaye ñëw indi yaramam gu ruy Bombardier dóor ko tegale tànk Bombardier dóor ko tegale tànk coach non Sénégal lu dee nga fay gis parce que Serigne Diouf c'est que Sénégalais yi ñoo complexé ñëw rek français ouais ça bouge pas Balla c'est mon fils oui Balla je me rappelle c'est quelqu'un de déterminé dynamique préparation bi dama ko yóbbu fii après ma gis ne son papa est décédé ma yóbbu ko fële après mi ñu ñëw gis nga état Balla ñëw si meeku mel ni ruy mu dog non, c'est-à-dire psychologiquement, c'était un peu compliqué. Vous parlez tous. Vous me dites de quoi teuf. mu tegal tànk yi croiser les bras yëpp coach boobu la rek coach boobu mooy chinois coach boobu moo ñu tooñ billaay coach ça bouge pas moo leen tooñ de coach ça bouge pas moo leen tooñ wax naa leen ko
mbëri lay dem di tegatu ci mbëri di rocc seen xaalis di leen wax ne moom xam-xam la am te xamul dara te avant muy dem ci Balla Gaye ci Gris Bordeaux la nekkoon Gris Bordeaux Balla ñëw safal Gris Bordeaux lu saf-saf ma nga fa woon bi mu dee nag fële dajeeg Bombardier naan non c'est-à-dire ça bouge pas hein. Genre un jeune dynamique un jeune déterminé Balla ñëw toog nag moom it déglu ko tout ça bouge pas Balla di ça bouge pas di waxee na Balla enregistré ñëw dugal ko ci bopp bi toog ba mu ji naaw ko tos ñu ko tëy mu tegale tànk yi maa ngi yàlla non maa ngi jégalu quoi tout le monde connaît la musique hein? Ah ouais, on connaît la musique maintenant. On sait que tu es un chercheur de primes. C'est ça, on sait que tu es un chercheur de primes, mon gars. On le sait maintenant. Tu vois, avec le temps, fille, voilà, 5 ans, avec le temps, quelqu'un qui a sa caractère, dañoo xam yaay kan. waaw on l'a su. waaw léegi nag coach boobu laay invité mu dem jàppale ama neex coach boobu da rëy laa miñ di wax dama nga jàppale ama neex maintenant salaamuñ bu rëy dama nga jàppale ama neex waaw jàppaleel ama neex waaw bu fekkee ne guerre bi bougé wu ça bouge pas si la guerre ça bouge pas dama jàppale ama neex nga xool ndax ça bouge ou ça bouge pas na leer jàppaleel ama neex man maa la invité yow coach ça bouge pas dama nga jàppale ama neex on connaît la musique tu vas voir défaite nationale ngay am défaite nationale na leer défaite nationale laa lay teg et ça bouge pas c'est-à-dire gàtt xamoo ko duul xamoo ko boo jàppalee am neex ay ñuuso la ciy fekk ay ñuus yu metti na leer allez mu génn ti mer Dakar Sénégalais yi naan non mais Bakary c'est que c'est-à-dire il est pas poli ah yooyu la fi teg ay Bakary yi pas poli bëgguma dóor ci kaw gars yi non dañuy analyser na leer na leer yaa fi digal Balla Gaye mu naan tës ñëw Bombardier ni ko tël mu tegale tànk yi tegale loxo yi te naan bëréwul loolu benn coach rek a ko sañ muy coach bi na leer sama gars yi ñu ngi leen di ziar daa jëfate